bisimilah nu fas yéene liggéey Sëriñ Tuubaa. asalaamaaleykum bokki taalibe yi murid yi maa ngi leen di nuyu di nuyu bokki jullit yi di nuyu bokki réew mi gannaaw bu ma leen bala àq jokk bokk iraadatu gi ak bokk lislaam gi sama kàddu yi tey yi nag li ko waral moo di nun ñi nga xam ne ay murit lanu danoo bokk génn kër muy kër Sëriñ Tuubaa ñi nga xam ne ay jullit lanu nu bokk ak ñoom benn dëkk muy lislaam ñi ci des ñu bokk ak ñoom réew mi muy Sénégal mu toll nag ci barab boo xam ni ñi nga xam ni ñoom laa bokkal kër te lu leen dal ma lu ma dal leen ñoom ñooy ñaal benn li ma yitteel ci li may wax muy nun murid yi su ma ko waxee ñi askanoo ci sëriñ bi di sange yoon bi ñoom taxuñu ñoo may wax ñemewuma ko itam mag ñi nga xam ne ay mag lañ lool féete ma ci wàllu waajur ñooñu itam weesu nañ fu dee si waxee ak ñoom ndax nañ war a mel nañ ne ba noppi dari nag ni ginnaaw dañoo bokk génn kër gone yii toll ci ñaari fukki at te ak seeguñ ci juróom benn fukki at ñooñu daanaka bu ñuy wax kuy wax ñoom ngay waxal bu dee liggéey ñoo toll ci liggéey ci anami liggéey yi nii yëpp bu dee jàng ñoo toll ci jàng ci anami jàngin yëpp bu dee ab liggéenti wala leneen lu mu doon ñoo ca toll ñaamagul ñaari fukki at daanaka amuñu àtte ñoom dañ leen di toq rek ñaam juróom benn fukki at itam daanaka sakkanal seenu dund ak ñaan mujj gu rafet moo leen desee waaye liggéey da leen a wàcc ci lépp dana fekket bu dee dañ doon jàng lañ doon jàng àgg na diggante bii nag ñi ci toll te doon ay murit ma bokk ak ñoom Serigne Touba ñi ma ci bokkalub àtte nga xam ne dañ ñuy tuddi ay mag yu yor ay responsabilité damay fàttalante ak ñoom li ñu lënkale ak Serigne Touba ñi ci di sunuy gone di ay surga ak i doom ma fàttali leen li nu lënkale ak Serigne Touba ndax toll nañ ci waxtoom te itam yëngu réew mi dafa bari ma bëgg nag nu bokk fàttali ko ne sunu maam yaa ànd nag Serigne Touba ak sunu baay yaa ànd nag doomi Serigne Touba yi amut kenn koo xam ni la tax ngay tuddoo Serigne Touba weesu na li indi woon Serigne Touba ci àddina bi mooy yéwénal xeetu yonent bi nam ko doon defee itam moo ko waxal boppam dafa waxal ne bu dul woon alxuraan ak sunna ak jëriñ mbindéef yi du ma fi fanaan génn guddi loolu Serigne Touba ko wax. alxuraan ji mooy diine ji sunna si moo koy leeral jëriñ mbindéef yi nag mooy ni munu tëralalee sunu defin lépp lim ci war a bind na ko ñiy jàng nañ ko. yar yi nu yar te tënk ko ci yar ak teggin mu mat sëkk ñam toq ñëpp ci la leen jaarale jaayanteeg cosaan gi itam musta weesu samax na wa taaxatan nag dafa amul crité amul discuter amul joxe am xalaat amul dara sarti yoon yi moom sëriñ bi ko rëddal boppam wax ko ñëpp dégg ko xam la ni bu doon ab néeg ñette koñ la néeg bii doon benn koñ bi mooy as-sidqu fi mahabbati sayxi abad ñaareelu koñ bi mooy sumam tisaalu amri yi xay su warat ñetteelu koñ bi mooy watarakul ihtiraadi mutlaqan walaw bi baatinin ñeenteelu koñ bi mooy puj bi nga xam ne moo téye néeg bi mooy wam salabul ixtiyaari lees na sa nii yooyu nag moo tax may wax lii may wax bëgg nu góorgóorlu xam ne daray àddina lënkale wu noog Serigne Touba Serigne Touba mustawa kenn ci dara loo xam ni boo ko toppee mbiri àddina yi kese la lim nu yare mooy jaamu yàlla bu wóor xam lan mooy ak rubuubiyatu leen war ci yàlla sunu borom ñu sàmm ko ak xudóot yi làmboo ak teggin yi ñu war ci suñu diggal sunu borom ci lépp nangoo liggéey bu wóor te lu bàyyi ko ci liggéey ba ñu fexe ba muy téebu nafsi ñu dimbandikoo ko jaamoo ko yàlla liggéeyale ko Serigne Touba ci anami liggéey yi nii yëpp téebu nafsi moom lu yomba xam la li nga faggu muy aw ñaq te faggu yi ma lew
ak li nga donn ak liñ la may loolu dong mooy tiibul nafsi te jëmbat nañ ci jëmbatiin woo xam ni ñun ñëpp a ko xam. ma bëgg nag kon yéen ñi toll ci yëngu ak a dal ngeen fàttali ko ni lu leer ci la ñu àndee woon ak Serigne Touba te loolu du fi jóg mukk sun bàyyi ca loolu lañ nekkan sun maam ca loolu lañ nekkan ñun ñii toll ci jamono ji te jógeeguñ fi ku fi nekk ku nekk ci loolu nga war a ne mooy nangoo jaamu yàlla nangoo liggéey loo ci am mu doy la ànd ak yar ci biir ak biti nit ñi dee si àndeek suñu borom Serigne Touba jàngale ne ko ci téere yëpp nin war a ànd ci suñu diggante wax na ko ci anam yëpp pétrole bu ne ni nga war a womate sax njaboot wax na ko ci anam yëpp surga bu ne na nga war a toppee ki nga àndal wax na ko ci anam yëpp maas bu ne na nga war a def sa digganteeg sa maas wax na ko ci anam yëpp lenn lu ci ump nit ñi amut loolu nag nu xam ko bàggal wàcce ko fi di wéy ci xalaati waa addina bi rek ku ne naa la bu ma doon yow nii laay jëf bu ma doon yow nee laay jëf te mu wóor la ni mboolem lim lay wax loola jariñ àllaaxira amu ci mbiri addina kese la nga fab sa addina bépp nag jëmewaat ko ci loolu doonte sax la ko tax di def jot nga ca du am njariñ waxuma laa nag ba nga xamee ne mën nga caa ñàkk a jot ndax daray àllaaxira di su ko weccee ci daray addina sëriñ bi loolu wax nañ ko tere woon nañ ko it laa tastari dunya bi uxraa yaa fataa moom baax na waram biddu jaa fas yéen dëggu taam xalaat doo nga lay jariñ borom ma bëgg kon ñu fàttaliku li nu lënkale woon ak Sëriñ Tuubaa ci nii ma ko waxee ku ko bëgg xam mën nga koo xam dara lu lënt amu ci teggin yi ñu war itam ak bayli ko naka jekk suñu bàyyi àndee woon ko Sëriñ Tuubaa loolu noonu dong lañu war a àndeek njabootu Sëriñ Tuubaa gii mu fi bàyyi te Sëriñ Muntaxa nekk ci bopp bi ndax wala intiqaadu minhumoo wilaaya wala intiqaadu minhumoo jinaaya waxi Sëriñ Tuubaa la nit moom bu fekkee dangaa yaakaar a jariñ ci moom ci baatin moo xam jigéen juy sëy la ak boroom këram moo xam doom la juy topp waajuram moo xam donga bu jëbbulu la yaakaar ab sëriñ bu fekkee dem nga ba mel ni aw doxinam ma ngay dëng fi yow ba discuter des ci ak lii ma ci jaaxal ak nañ ko seetaat wàllu jariñu baatin gi moom ba yow nga dagg ko teg ko fee te xam ni nit ku ànd ak moroomam la ngeen ànd ci kaw ànd waaye njëriñul baatin moom du fa bàyyi ko te loolu nag lu yomb xam la ndax ku tedd ki bi mu fiy nekk itam noonu la nekkee woon daa nga gis ñaar ñu bokk ndey ak bàyyi nekk ci ay loxoom mu jàngaloo kii yem loo ko ci jàng kee mu dem yóbbu ko ca tool ya mu féete woo bay daa nga gis kum def ab bëkk néeg fab rakkam wala magam wala doomi nijaayam def am noddukat daa nga gis kum def yilimaani jàkk fekk doomi nijaay wala doomi baayam mu yorloo ko magasin sëriñ bi ni mu ñuy organiser ak ni muy àndeek noonu ci coobareem la tënku waaye tënkuwut ci ay sart yoo xam ni day mel ni sarti ba àddina bi ñu naan na jaar nii nga jaar nii bu la lii jaaxalee ci moom nii nga ci war a doxee bu ko lii jaaxalee ci yow nii la ci war a doxee islam yajib fi xaqi sil jëlaali raasix la war a sewal kamaali yàlla lu dul mat waru ko su ab sëriñ itam lu dul digle waru ko loolu nag moo gën a waral sama wax ji bëgg naa yéen gone yi murid yi yëpp ngeen moytu seet ci ab sëriñ dara rawatina nag di seet naam daa war a wax ak wërta wax ak nii la war a def ak nee la war a def wala ñu jàpp dafa am ñu ko coiffé ñoo xam ne ñoo koy dugal ak a génne ñoo koy nos ak a nocc ñoo ko naa xëyal ak gontal ak gisal diw ak bul gis diw loolu nun ñi di murid tax ma di ko wax kenn wuru ko askan ne la ab sëriñ benn nag laa wax murid bu ne li ko lënkaleeg sëriñ bi weesu xam li ko sëñ bi digal moom neneen na sëñ bi tëralee programme am ak nam koy doxee moo ko xam yoonu kenn newu si loolu daal mooy li nga xam ni moom laa bëgg ñu fàttaliku ko bu baax war ma ji ñu war suñu digganteeg Sëriñ Tuubaa te mënuñu koo feeñale lenn lu may dara tam ji mu fi bàyyi nu bokk ko sàmm ñi ko def ay nawle nag ci wàllu aada nga xam ne day mel ni yëngatu adduna bee tax wala sax ñu nekk ci yeneeni anam nga xam ne bokkuñu ci askan wi xëy na ay sëriñ yi diine lañu ñooñoo ñoom nañuy àndeek sëñ bi ñoo ko xam waaye ñun ñuy tënku ci biir murid gi nga xam ne santuñu Mbàkke
duñ ñu siyaare ay donga rek lañu nañu xam fi ñu war di yem ak sëriñ si te loolu mu wax ci àq si Muntaxa ji moom laa wax ci àq ku bokk ci deret ji ku ne bon ba ci ki ci mujj feeñ biig waroon ma ju mat sëkk la leen amee lo war koo sàmm suñu diggante ak ñoom loolu moom mooy li ma ci doon wax ñi nga xam ne ñoom laa bokkal lislaam nañu xam ni dafa am loo xam ne suñu borom dañu koo dénk digal nu ko te noonu waa lislaam gépp ñu bokk te loolu sarti lislaam yii ñuy wax taxuma may wax muhamalatu bi muy jëflante gi moo tax may wax waxoolu linnaasi xusnan waxi suñu borom la wa ahsinu inna allaaha yuhibbul muhsinina waxi suñu borom la waxoolu lahum qawlan ma'rufan waxi suñu borom la wa taawanu alal birri wa taqwa waxi suñu borom la wax yooyu ma wax yëpp ay ndigal la yoo xam ni ci suñu diggante la bëgg ñi da ko sàmm responsabilité yi war ci suñu diggante yëpp itam ci wàllu aada wasaawirhum fil amri la ca waxan ci diggante kilifa gu nekk ak ña nga jaboote ñi nga xam ne ñooy kilifa yi la mu tëralale woon yonante bi ba mën noo boot ni mu nu war a boote loolu rek mooy aw tëralin fa bimaa rahmatin minallaahi linta lahum walaw kunta fassan xalisal qalbi lan faddoo min hawlika loolu tëralinu sunu borom la woo xam ni njiitul diine wala njiitul aada lu ne doxee la gën a bari ca mbooloo ma danga mën ak ñoom foofu hanhum wastaxfir lahum loolu itam melo la woo xam ne bii njiitul diine ak njiitul aada ñoo ci yem kenn ku ne yaa ko war a sàmmal sa bopp denc leen ñu yërmali di leen jéggal la leen di la ñu lay tooñ di leen jéggalul seen diggante kenn ku ne mën nga ko sa kem kàttan te bëgg lu baax rek a tax ma wax ko li nga xam ne sunu borom moo na ko tere ñun société bi l'islam bépp bokk na ca yooyee ba tey lu ñu war a wattandiku la ci aw jëflintiin yooyee bokk na ca wala tafarraxoo bokk na ca wala tajassasoo bokk na ca wala taxaawunoo bokk na ca wala tanaasaxoo yooyu mënu tere yëpp lenn lu ki ne def ko toor lay jur wax ne bu dikkee du génnaat société bi te jotewut ak ponk lislaam yi dara aw tëraliin rek la loolu it maa ngi koy fàttali bu baax mboolem yi ma wax yëpp nag ni ci waree li ciy ndigalul suñu borom ci la suñu tuwaa womat ñam jaboote ñëpp ca taalibe yi moo waral foo na fekk ñu nekk benn xol bokk benn jubluwaay bokk benn yéene lu mbooloo mi bari kenn mën a yor kàddu gi mën a yiwi mbooloo mi wala mu nos leen wala mu jëme leen fu ko soob ci ndigalul sëriñ bi lu dara bari itam bu ñu ne sëriñ bi nee na nañ dellu ginnaaw ñëpp mën a dellu ginnaaw tëraliinu suñu borom boobu la suñu Tuubaa appliqué nos ci murid yi bañ agsi ci fii ñu ci agsi ba tax junj ji ñuy tëggal ji ci gën a bari mooy murid ndigal ak jëf jël loolu ñun ñëpp ko war a bokk sàmm ñun jullit ñi te xam ne ndigalul suñu borom la loolu daal mooy li nga xam ne moom laa ci doon wax gannaaw loolu itam li nga xam ne moom la suñu borom wax ni na ngeen ni doxee yéen jullit ñi te nun waa réew mépp nu bokk war ceene mooy li mu ne yaa ayyuhal laziina aamanuu atii'u llaaha wa atii'u rasuula wa ulil amri minkum wa ulil amri minkum xeeti xalifa yi ak xeeti chef de l'État yi ak xeeti magistrat yi ak ñëpp ñu ngi ci biir loolu waaye nag fa in tanaaza'tum fii shay'in bu ñu demee nag ba cëgg desatul ci gu yi nga xam ne kenn xamatul foo jëm farudduuhu ilallaahi wa rasuuli ilallaahi mooy seeti ak yàlla ji wa rasuuli mooy ñi représenté diine l'islam ji di magi yoon l'islam ji ñu ciy wax ak ñoom te di leen diglu te tëggu ci nañuy ni tëralee te bu dëngee itam ñu bàyyi ko ca loolu mooy li nga xam ni bu la ko defee dara am jàmm te xam ni jàmm ku ko ñàkk da nga ko wuti ku ko am nag mën ngaa bañ a xam ne mu toll mu góorgóorlu ci bu baax xam ne bari na ay daase yu am ci addina bi ci lu tuuti la tàmbalee bari na ay xare yu aman ci lislaam ci lu tuuti la tàmbalee bari na ay jéye yu am ci addina lu tuuti ci la tàmbalee wattaqoo fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassatan waxe suñu borom la ñax gu wow dana lakk gu tooy moo tax ñax gu tooy gi ginnaaw mënut a tàggoog ñax gu wow gi buñ teqali ko woon sax nga restan waaye ginnaaw ñoo bokk réew mi te ñëpp di genn bokk boo demee ci gouvernement bi say bokk ngi ci nga dem ci opposants yi say bokk ngi ci nga dem ci dëkki tax yi say bokk ngi ci nga dem ci dëkki kaw yi say bokk ngi ci nga dugg ci wata fekk ci sa mbokk
bu dee sa mbokkum deret moo xam ne ngeen bokk diine wala ngeen bokk dëkk wala sa mbokk di xaritam wala ngeen bokk société wala ngeen bokk bitig wala ngeen bokk métier kon jàmm ak dal moom la ñëpp war a wax waaye bu dee dañoo am bokk lu dul benn déeg di ko tàng di naan di ko tàng di fóot ñu lëmbaaje ko ba dew na ji ak ndox mi bokk jaxasoo ni teg fexe ba mu dal bañ mën cee segg dara luñ mën a jariñoo moo gën lu dul moom wasulhu xayrun waxe suñu borom la. bu ngeen toppee ni maam ma xëram def bi muy jàll si Malamine Sarr fii ci wetu Bamba yi ci digg mag Amari Ngoone Sabel xese bu gudd la waaye na maam ma xëram ñëwee di lam jur ñëpp gis na ko. la ñuy dëkk mooy ñu ñëwoon di xeex si moo leen jot bañ jot seen bopp moom xeexut sonut rëyaluñ ko kenn te gis nga ca la nga Amari Ngoone Sabel sukkandiku ba ñaan ko mu dëkk ak moom ba suufus Mbàkke Bawal ba dale nga bu ba ngay àgg fee kaddu boloji lépp di ak moomeelam kon maa ngi ñaan nu doolu góorgóorluwaat fàttali ko waat loolu suñu kem kàttan te kenn bañ a toqi te réew mi ñu xam ne noo ko bokk ñu góorgóorlu ci bu baax li ci indi dal ñëpp maase di ko wax bokk na ci dal googu dimbali baykat yi bañ am jiwu bu baax ak fu ñu ko mën a jëlee ci àddina bi ndax ñàkk taw gi taxul gerte manqué ñàkk engrais taxul gerte manqué jiw yi moo wëree transport bi coow li ki ne nangoo bàyyi dara te xam ne réew mi amul doole réewum góorgóorlu rek 40% yi sax mën a luñ seen bopp waxuma laa 60 yi des yenn wata yi ay horaire rek lañ mën a doon ñenn ñi ci luuma yi la ñuy dem loolu lépp nag diisaay bi ci war loi appliqué ko bu ñu ko jëfandikoo day metti te jaxu réew mi ci ñett rek la bàyyi ko fii mu toll muy parti pouvoir bi ak opposant yi ak attekat yi li ci des lépp ay civil lañ ci diggante mbooloo ñi ma wax ci la ñu ne attekat yi bu ñu amee indépendant waruñoo diglu kenn war nañu xool dëgg ku ko am ñu jox la ko ku ko amut moo xam dañ laa bëgg moo xam dañ laa bañ ñu wàccal la ko fa ndax nit ñi am nañuy xel ku leen atte ci dëgg genn wàllu mbooloo mi danañ ci ànd ñi nga xam ne ñooy laaj réew mi ñu di ko laaj ci dal te xool ci seen morom ñi ko daa laaj nañ def ba ku ca mas a jot ku ne nga jot ci jàmm ñi nga xam ne ñooy nguur gi ñu xam ne réew mi daa mi sart yu ciy tax a jot ñu sàmmonteeg loolu buñ tolloo ci war a joxe identité ñëpp am ko buñ tolloo ci war a wate ku bëgg a posé candidat ñu fexe ba nga posé candidat lu waayam xam ne réew mi la ko jox ku am sant yàlla xam ne yàllaay joxe moo la jox ku ñàkk xam gërëm dogalu bu yàlla xam ne yàllaay joxe moo la joxut ci pouvoir ak opposant loolu moo di lijjantiin démocratie mooy loolu jërë ngeen jëf loolu daal mooy li nga xam ni moom laa ci doon wax Sëñ Tuubaa kese nag moo tax ma wax ci li ma wax weesuwul itam njaboot gi ñu mucc rek xam ne daal dajaloo ci lu amul njariñ Sëñ Tuubaa yoru ci kenn nekkuloowu ci kenn mënu ko koo taawilal ci dara bu dee day bind musta bind lu jëm ci àddina bu dee day dénkaane musta dénkaane lu jëm ci àddina bu dee day wax musta wax ak kenn lu jëm ci àddina bu dee day nomee musta nomee kenn benn poste boo xam ni boo ko toppee intérêt àddina rek a tax yàlla kese ci la mës a jëm ci la jëmloo nit ñi ñu mën a batale ñëpp itam ci loolu lañ ñu jëmloo kenn ku nekk nag koo yàndal te suuxatul la luy suuxat sa ruu duxut sa digganteeg jàngoroy bakkan ba nga mën a am yàlla bis dana teew nga xam ni nekkan ci li Sëñ Tuubaa tëral te nangu caa dee te ñaan yàlla boo ko fekkee doo rus moo ko gën ngeen nu baal àq nag te ku ci jariñu itam nii ma ko waxee rek na nga ko ni bàyyi ñaanu ma bëgg ma daal kenn dugal ci benn système nañ ko ba nii ma ko waxee rek te xam ne loolu jëriñ àddina ak àllaaxira rek bëgg ñu mucc te jariñu moo tax baax na jërë ngeen jëf. Groupe Khelcom communication waaw yéen de moom da ngeen di samay gone moom daanaka dañoo bokk kër bokk lépp fu ngeen bëgg màgg fa rek yàlla na ko fa yàlla àggale ak képp kuy dimbali lislaam ak ko koy suuxat baax na jërë ngeen jëf waaw. yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.